أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أهلا وسهلا بكم في اللقاء الجديد معكم أستاذ عبد الله mbokki julli di ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaar di leen ñaanal yàlla jaamu fu ngeen nekk yàlla na leen yàlla sàmm njaboot gi te nangu ñu suñu jaamu yàlla yàlla mun na ko yàlla na ko yàlla def bi jaahi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bu ko defee tey incha allah ñu fas yéene jël suñu dars si kitaabul ajrumi kayfa tutqinu al ajrumiya moo tax fii mu ne wal aamilu yaxtalifu fa hunaaka aamilu rafi wa huwa yajcalu alkalimati marfuuca wa aamilu nasbi wa huwa maa yajcalu alkalimata bacdahu mansuuba wa aamilu aljarri wa huwa maa yajurru alisma bacdahu wa aamilu aljazmi huwa maa yajzimu alfiila bacdahu. xam nga newoon nañ li ixtilaafi alawaamili aldaaxiliya léegi nag am na wal aamilu lu ñuy woowee aamil yaxtalifu moom day wute fa hunaaka fii am nañ fi aamilu rafi aamilu rafa am nañ ko aamil bu nga xamante ni bu ñëwee rek liy ñëw si ginnaawam day rafa moom lañ tuddee aamilu rafi am nañ fi tamit loolu nag boo ko xamul mooy aamilu rafi aamilu rafi boo ko xamul mooy wa huwa mooy koo xamante ne yaj'alu day def kalimata mooy baat bi da koy def marfuatan mooy rafa waaw lu mel ni jaa mooy aamil bi kon baat bu ñëw si ginnaawam day rafa parce que aamil bi aamilu rafa la boo ne jaa muhammadun ngay wax baat bu ñëw si ginnaawam danga koy rafa parce que aamil bi aamilu rafa la am nañ fi tamit wa aamilu nasbi am nañ aamilu nasbi aamil bu nga xamante ne tamit bu ñëwee baat bu ñëw si ginnaawam danga koy nasba wa huwa boo ko xamul mooy maa yaj'alul kalimata ba'dahu mansubatan mooy aamil bu nga xamante ne day def baat buy ñëw si ginnaawam da koy nasab boobu la ñu tuddee aamilu nasbi lu mel ni ra'aytu boo ne ra'aytu rek aamil la foofu muhammadan ngay wax muhammadan nekk maamul voilà am nañ fi tamit wa aamilul jarri am nañ aamil bu nga xamante ne aamil jarra la waaw moom bu ñëwee rek baat buy ñëw si ginnaawam danga koy jarra lu mel ni sallamtu ala gis nga ala boo ne sallamtu ala gis nga ala bi xarfu jarri la aamil la kon baat bu ñëw si ginnaawam falaa bu danga jarra ko nga ne ala muhammadin ñeenteel bi mooy wa aamilul jazmi wa huwa maa yajzimul fiila baadahu am nañ tamit beneen aamil mooy ñeenteel bi mooy aamilul jazmi nag moom lu mel ni lan aamilul jazmi wala aamilul nasbi tamit bokk na si ñaar la aamilul nasbi bokk na si mooy fiilu tamit am na aamilu nasbi mooy lan bu si duggee nga ne lan gis nga lan yafraxa gis nga yafraxa lan bi aamil la yafrax mooy nekk maamulun bii léegi aamilul jazmi tamit c'est la même chose moom tamit day jazm baat buy ñëw si ginnaawam lu mel ni lam gis nga boo ne lam rek fiilu buy ñëw si ginnaawam da nga koy jazam gis nga ne lam yafrax lam yazhab léegi mu indi si tableau bi misaal baa ngi ni bu si nekk aamil bi moo nekk ni maamul moo nekk ni voilà mooy jëf ji fu mu dal misaal lu mel ni jaa muhammadun boo nee jaa muhammadun aamil bi jaa gis nga jaa moom mooy nekk aamil moom la ñu woowee aamil muhammadun moom mooy maamulun gis nga muhammadun ngay wax boo nee jaa rek baat bu ñëw si ginnaawam danga koy rafet muhammadun ngay wax bul wax jaa muhammadan wala jaa muhammadin déedéet boo nee jaa foofu muhammadun ngay wax parce que jaa moom mooy nekk aamil bi muhammadu nekk maamulu boo ne raaytu foofu tamit muhammadan ngay wax gis nga raaytu bi moom mooy nekk aamil muhammadan moom mooy nekk maamul
boo nee sallamtu ala muhammadin foofu amil bi kan mooy amil bi ala bi moom mooy amil bi muhammadin moom mooy nekk maamulun boo nee lan yafraxa ahadun bi sharri foofu amil bi lan bi la lan bi moom mooy amil yafraxa mooy maamulun bi gis nga boo nee lan rek fiilu bu ñëw si ginnaaw na koy nasab lan yafraxa ngay wax bul wax lan yafraxu déedéet boo nee lan rek amil bu maamulun bi da nga koy nasab nga ne lan yafraxa fii tamit boo ne lam yafrax insaanu bi sharri fii amil bi mooy lam bi moom mooy amil bi yafrax moom mooy nekk fil mudaari majzuum moom mooy nekk maamulun bi loolu la lu bëggoon wax mooy lixtilaafi l awaamil daaxilati alayha gis nga boo ne yafraxu insaanu bi nasri léegi fii nag tajarrud min an naasib wal jaazib amil bi mooy tajarrudihi min an naasib wal jaazib lan moo rafa fiil mudaari bi xam nga boo ne yazhabu yafraxu yakulu léegi lan mooy amil bi lan moo tax fiilul mudaari bi nga daal di koy rafa léegi nag amil bi nee nañ lan moo tax fiilul mudaari bi rafa mooy tajarruduhu min an naasib wal jaazib parce que amul naasib amul amil naasib amul tamit amil jaazib kon fiilu bi bu fekkente ne amul amil nasb amul amil jazm foofu dañ koy rafa nga ne yafrahu yazhabu voilà léegi maamulun bi mooy yafrahu léegi newoon na la tamit iraab mun naa nekk lafzan aw taqdiran lafzan iraab bi mun naa feeñ lafzan nga ne wa alaamatu rafihi dammatun zahiratun wa alaamatu nasbihi fathatun zahiratun wa alaamati jazmihi sukun wa alaamati kasrihi wala nga ne wa alaamati jarrihi kasratun zahiratun aw taqdiran wala iraab bi ñu daal di koy def taqdir léegi dina si ñëw léegi lafzan iraab fu muy nekkee lafzan lu mel ni iza kaana aaxirul kalima xarfan saxiixan foofu fal taxyiru lafziyu fa tazharu xarakatu ala aaxirihi mu ne bu fekkente ne fi'lu bi wala bu fekkente ne baat bi saxiixul aaxiri la waaw bu fekkente ne baat bi saxiixul aaxiri la nekkul mu'talul aaxiri foofu fa tazharul xarakatu ala aaxirihi foofu iraab bi mooy maska bi day feeñ si mujjantal ba iraab mooy xaraka bi mas bi day feeñ lu mel ni yasiiru idaaru musri'an gis nga yasiiru boo xoolee yasiiru fi'l mudaari saxiixul aaxiri la nekkul mu'talul aaxiri kon saxiixul aaxiri la kon iraab bi day feeñ si araab bi nga ne yasiiru gis nga ru mu nekk fi'l mudaari marfuun wa alaamatu rafihi dammatun zaahiratun fi aaxirihi gis nga foofu nekk na lafzan alqitaaru gis nga boo xoolee alqitaaru tamit ismu saxiixul aaxiri la gis nga nekkul manquus nekkul beneen bi maqsuur nekkul ismu maqsuur nekkul ismu manquus kon foofu tamit iraab bi day feeñ si araab bi nga ne alqitaaru kon alqitaaru day nekk faa'il marfuun nga ne wa alaamatu rafi dammatun zaahiratun kon loolu mooy lafzan c'est la même chose tamit bu si lam duggee nga ne lam yasir alqitaaru gis nga lam yasir day nekk fil mudaari majzuum bi lam nga ne wa alaamatu jazmihi sukun gis nga sukun bi feeñ na foofu lan bu si duggee tamit nga ne lan yasira alqitaaru lan yasira bil qitaari al yawma gis nga yasira iraab bi feeñ na si araab yi yasira day nekk fil mudaari mansuubun bi lan nga ne wa alaamatu nasbihi fathatun zahiratun gis nga zahiratun kon iraab bi nekk na lafzan gis nga ne bil qitaari gis nga baa xarfu jarri qitaari day nekk jaar majruurun wa alaamatu jarrihi ngay wax kasratun zahiratun ala axirihi gis nga foofu iraab bi nekk na lafzan voilà loolu lañ tuddee lafzan kon mu ne la tatagayaru aaxiruha bi tagyiri al awaamili daaxilati alayha bi dammatin wa fathatin wa kasratin wa sukunin wa kullu kalimatin tatagayyar aaxiruhu tagayyuran zaahiran fa hiya mu'rabatun i'raaban zaahiran lu mu tënk foofu mooy nee na bépp baat boo gis daal bépp baat boo gis nga xamante ne i'raab bi day feeñ si mujjantel ba i'raab bi day feeñ si mujjantel ba moom lañ tuddee i'raaban zaahiran
dañ koy i'raab bu feeñ boobu nekkul taqdiran moo tax mu ne lafzan aw taqdiran léegi na fu muy nekkee taqdiran mooy iza kaana gis nga taqdiran iza kaana aaxirul kalimati xarfa illatin fa taxyiru taqdiriyun fala tazharu xarakatun ala aaxirihi léegi nag bu fekkente ne baat bi xarfu illa moom moo nekk si mujjanteel ba soit mu nekk fi'lu wala mu nekk ismu bu fekkente ne fi'lu bi mujjanteel ba xarfu illa moo si nekk lu mel ni alif wala waaw wala yaay foofu i'raab bi du feeñ gis nga lu mel ni yas'a gis nga mujjanteel ba alif la yad'u mujjanteel ba waaw la yarmi mujjanteel ba yaay la kon fiilu mu'talul aaxiri mujjanteel ba moom nañ koy i'raab bi du feeñ soit mu nekk mu'talul aaxiri bil alif wala mu nekk mu'talul aaxiri bil waaw wala mu nekk mu'talul aaxiri bil yaay foofu i'raab bi taqdiran lay nekk dañ koy taqdir du feeñ wala mu nekk tur bu nga xamante ne soit mu nekk manquus wala mu nekk maqsuur lu mel ni fata gis nga fata wala nga ne qaadi foofu i'raab bi tamit du feeñ voilà kon bu fekkente ne boo gisee benn baat boo xamante ni daal i'raab bi mooy mujjanteelu baat bi mu'tal xarf illa moo si nekk soit mu nekk alif wala waaw wala yaay loolu i'raab bi dañ koy taqdir mu joxe si ay misaal lu mel ni gis nga yas'a muhaami gis nga yas'a day nekk fil mudaari marfuun waaye nag danga naan wa alaamatu raf'ihi dammatun muqaddaratun ala al alif mana'a min zuhurihi at-ta'azzur gis nga yas'a boo xoolee fiilu mudaari mu'talul aaxiri bil alif la kon foofu damma bi du feeñ i'raab bi du feeñ ko foofu i'raab bi dañ koy taqdir mooy taqdiran lafzan aw taqdiran fii taqdiran la yas'a yaxsha gis nga fi'il mudaari marfuun wa alaamatu raf'ihi dammatun muqaddaratun ala al alif ngay wax mana'a min zuhurihi at-ta'azzur gis nga yas'a yataghazza bépp fi'il mudaari boo gis mu nekk mu'talul aaxiri bil alif li mooy i'raab bi mun naa nekk tamit si yaay lu mel ni muhaami si tur mun naa nekk tamit si tur gis nga muhaami gis nga muhaami comme qaadi xam nga muhaami faa'il la foofu da nga naan wa alaamatu raf'i faa'il marfuun waaye nag wa alaamatu raf'ihi dammatun muqaddaratun alal yaay ngay wax dammatun muqaddaratun alal yaay mana'a min zuhurihi as-siqal parce que mun a wax xaamiyu mun a wax muhaamiyu day diis qaadi nga ne qaadiyu day diis moo tax nga ne qaadi muhaami kon muhaami day nekk faa'il marfuun wa alaamatu raf'ihi dammatun muqaddaratun alal yaay mana'a min zuhurihi as-siqal c'est la même chose tamit lu mel ni ra'aytu nada fajaran gis nga nada gis nga ra'aytu fii ak faa'il la nada day nekk maf'ulun bihi boo xoolee tur la mais mu'talul aaxiri bil alif la kon day nekk maf'ulun bihi waaye nag wa alaamatu nasbihi fathatun muqaddaratun ala al alif ngay wax wa alaamatu nasbihi fathatun muqaddaratun ala al alif mana'a min zuhuriha at-ta'azzur boo nee fin naadi tamit noonu la nu mel la'ibtu fin naadi gis nga fin naadi naadi day nekk jaar majruur waaye nag wa alaamatu jarrihi kasratun muqaddaratun ala al yaay ngay wax mana'a min zuhurihi as-siqal voilà kon bépp fi'lu boo gis mu nekk mu'talul aaxiri wala ismu mu nekk mu'talul aaxiri foofu i'raab bi dañ koy taqdir voilà c'est la même chose exemple ba léegi nga ne yas'a gis nga yas'a mu'minu lil xayri gis nga yas'a comme yas'a fil mudaari marfuun wa alaamatu raf'ihi dammatun muqaddaratun ala al alif mana'a min zuhurihi at-ta'azzur boo si dugalee lan tamit noonu la nga ne lan yas'a gis nga lan xarfu nafyi wa nasbin wa istiqbaalin yas'a day nekk fil mudaari mansuubun bi lan waaye wa alaamatu nasbihi fathatun muqaddaratun ala al alif mana'a min zuhuriha at-ta'azzur yad'u tamit noonu la bu fekkente ne mu'talul aaxiri bil waaw la lu mel yad'u fil mudaari marfuun wa alaamatu raf'ihi dammatun muqaddaratun ala al waaw mana'a min zuhuriha as-siqal bu nekkee mu'talul aaxiri bil yaay tamit noonu la lu mel yarmi yasqi fil mudaari marfuun wa alaamatu raf'ihi dammatun muqaddaratun ala al yaay mana'a min zuhurihi as-siqal voilà kon loo mën a jàngat foofu mooy mu ne la muhaami nada ak naadi ismun tur la
boo xool ñett yëpp ay tur la ay ismu la waaye ismun mu'rabun dañ koy i'raab waaye nag walam tazhar alayhi alaamatul i'raab bi sababi itilaali aaxirihi walam tazhar mooy feeñul si ñoom mooy muhaami ak nada ak naadi feeñul si ñoom alaamatul i'raab bi mooy màndarga i'raab gisoo si màndarga i'raab lan moo tax gisoo màndarga i'raab bi feeñ bi sababi itilaali aaxirihi parce que mujjantal ba dafa feebar ay aaxiruhu mujjantal ba alifun la alif la mooy lu mel ni muhaami aw waawun wala yaawun foofu mu'rabun wa i'raabuhu muqaddarun foofu i'raab bi dañ koy taqdir léegi mu ne yad'u ak yas'a mu ne fi'l mudaari'un walam tazhar alayhi alaamaatu i'raab bi sababil itilaalihi fa huwa mu'rabun wa i'raabuhu muqaddarun voilà boobu tam i'raab bi dañ koy taqdir loolu su mën a jàng daal mooy soit mu nekk ismu wala mu nekk fi'lu bu fekkente mujjantal ba mu'talul aaxiri la mooy xarfu illa moo si nekk mujjantal ba alif la wala waaw wala yaay foofu i'raab bi du feeñ i'raab bi dañ koy taqdir voilà kon loolu moo nekkoon tey suñu darsu tey bu ñu ñëwaatee nag ñu ñëw si anwaawul i'raab insha allah kon haza salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh fi amaanillah